jàngate mooy boo xoolee opposition bi dañu amul jom sax. Thierno Alassane Sall moom xool bu bon moo ko jàpp. non loolu sax dina si. waaye bàyyi ma pare. waaye boo jëlee ay Pape Djibril Fall Anta Babacar da ngay xam ne ñii bu ñuy wax dañoo xamul. déedéet loolu Diomaye wax na ko parce que dama ne woon Macky Sall day jaay suuf Diomaye ne Macky Sall am lu ñuy def suuf ñaari suuf yëpp benn suuf bi la. non non sëñ bi la nga waxoon moom moo ci des benn suuf bi la rek. ma jàngate mooy boo xoolee opposition bi dañu amul jom sax. ah déet si parce que xamul tax man mi wax yow dama nekkoon assemblée nationale. loi amnistie bii may wax yow nii man wote woon naa ko. loi dafa am ñaari façon dafa am proposition de loi am projet de loi. voté woon nga ko. wote woon naa ko li tax ma wote woon ko mooy Ousmane Sonko ak ñun jàppoon tëj si kaso ak man mii di wax ak yow parce que tey bu ma ko wote wutoon ba tey jii Macky Sall mën na maa tëj kaso wala ñu yàq maanaam li nga xamante ni mooy sama kaso ba duma nekk te candidat parce que Macky Sall jàpp na ma 2022 ba tey sama dossier ñu ngi ko doon atte renvoyé nañ ko juróom-ñaari yoon. loi am na si moo tax maanaam loolu dañ benn am mooy ñun bi ñu koy wote ñun loi moo taxoon lu ñëw parce que projet de loi bu jóge woon si nguur gi la bi mu ñëw assemblée nationale ñii nga xam ñoo waa Pastef fa la ñu fekk ñoo nekkoon boobu Yewwi Askan Wi ñoom pare wuñ woon pour wote ko ndax d'accorduñ woon ci li nga xam moom la si Aïssata Tall waxoon si la bokk. léegi ñoom jóge nañ fi Amadou Ba am na sañ-sañ nu ko yoon may waxee article 60 si règlement intérieur assemblée nationale mu def proposition de loi interprétation def na ko conseil constitutionnel li mu def yoon moo ko may dafa indi leeral boo xoolee maanaam ci li nga xam mooy concentration entre 27 ba 31 ñun ñëpp Sénégal yëpp muy waa Pastef muy Sénégal ñin rey mooy képp koo yaa ngi ci réew mi te bëgg maanaam lu leer li nga soxla woon mooy conseil constitutionnel wax askan wi li nga xamante ni mooy li war a am mooy li am mooy lépp loo xam moo jëm ci mbirum torture ak rey ak jëf ju ñaaw bokkul ci loi amnistie bi. loolu musu cee bokk mais xam nga musu cee bokk loolu musuñu ko tey di parce que le Sénégal dafa ratifier les conventions internationales. fa la ma fekk Sénégal Aïssata Tall Sall da ngay génnewaat bandam bi mu waxoon moom. mu nekk la mu waxoon man déglu naa ko démb rek. li mu wax woon mooy lépp ci la bokk. waaw loolu la waxoon maa ngi toog ñu ne ko kon lépp ci la bokk ñoom duñ ko wote. non dafa waxoon torture yeeg yooyu ci bokk. léegi nag comme maanaam léegi lépp bokk ci conséquence leeral na ki si am ndam mooy réew mi moo si am ndam. Aïssata biñ ko laajaat ko daf leen yéen li ngeen di laaj. loolu c'est tellement évident que ni ay crime ak yooyu bokk ci parce que Sénégal ratifié na les conventions internationales. xam nga ratifié na la convention internationale. waaye lépp loolu moom moo nekk au-dessus des lois supranationales. waaye li nga xamante ni moom la ci waxoon mooy dañu woon bépp maanaam jëf ju ñaaw lu mu mën di doon bokk na si loi amnistie man naa ngi toog loolu la waxoon. moo tax ñu wote wuñ ko woon. léegi bu fekkee conséquence ñëw na léegi détaillé ni li képp koo xamante ni rayoon nga nit wala torturé nga nit comme ni nga ko defoon Pape Abdoulaye Touré mais ñooñu am nañ sañ-sañu tey dem ci yoon déposer plainte. sañ-sañ boobu kenn mus ko dindi. déet parce que boobu la gis nga ñu def ko. parce que loi moo leen tënkoon. non loi mënul leen tënkoon. loi mënul tënkoon ba nga xam ne bu ñu ko parce que tey boo demoon conséquence boo demoon tey ci seen avocat yi xamoon nañ quoi déedéet tey boo demoon man li ma def yoon la parce que saa ma parce que dama waxoon Diomaye wax na ko parce que dama ne woon Macky Sall day jaay suuf Diomaye ne Macky Sall am lu ñuy def suuf ñaari suuf yëpp benn suuf bi la non sëñ bi la nga waxoon moom moo ci des benn suuf bi la rek maanaam suuf moom suuf la rek mais man la ma waxoon dama ko assimilé ba ma nekkee maanaam prison assimilé naa ko ba ma génnee assimilé naa ko dossier bi jeex na am na si am naa noo lié jeex na waaye la ma wax mooy est-ce que jot nga ci noo lié jot naa sama noo lié jot naa ko maanaam avant kii bi si côté janvier février bi passé avant may voyage kon yaa ngi ñoom Sonko ko jotandoo man daal jot naa sa xaw ma ñoom Sonko jot naa ba déet mooy lan parce que moom bosam ci janvier waaw mais bu ko jotee ko mooy war na yoon toppatu la dara ndax loolu kay mooy li wér grâce à la loi d'amnistie kon ngeen jot mais moo tax ma wote woon ko de Thierno Alassane Sall moom xool bu bon moo ko jàpp. non loolu sax dina si. waaye bàyyi ma pare. waaye boo jëlee ay Pape Djibril Fall Anta Babacar da ngay xam ne ñii bu ñuy wax dañoo xamul franchement xamuñu parce que nan ngay jubilee ci loo xam ne ñun atteindre nañ suñu objectif yéen atteindre leen seen objectif ñun duñu wuy ji te ñi defoon crime ñooy ji Benno Bokk Yaakaar amul objectif am atteindre ko ñeneen ñi fi nekk ci opposition bii te ne mosuñu d'accord ci loi bi ñoom tamit atteindre seen objectif. d'accord franchement beneen ma daaneel ci aussi je dis que il faut s'en féliciter parce que ñun ñoo yàgg théoriser séparation des pouvoirs. c'est devenu une réalité nekk na léegi ci culture juridiction yi ñuy jël ay décisions yoo xam ne sax du parti au pouvoir bu ci ànd surtout nag début wu régime gisoo kenn ku bokk ci exécutif bi wala ci législatif bi wala ku bokk ci régime bi di leader taxaw naan day critiquer conseil constitutionnel. loolu nag bokkul ak ñi fi nekkoon nga xam ni président Macky Sall je rappelle que ci affaire élèves maîtres yi jël nañ fi décision de justice lan la waxoon
dafa génn fule ko au pied def lu ko neex Mansour Faye bii taw war a wuy ji haute cour de justice lan la fi waxoon OFNAC su ma wooyee du ma wuy ji un ancien ministre du nom de Moustapha Diop cour des comptes ñëw na pour vérifier ko mu dàq leen traité leen de petit magistrat ñoom ñoo ko bind seen rapport ñun nag dañu respecter justice nguur munoo nga ci état de droit nga nekk ne justice par force daf lay favorable donc kon bu fekkee da nga état d'esprit wu APR mooy ñun am nañ défaite parce que justice méngoowul ak ñun suñu yoon bi ñu jàppoon ne moom nañuy jaar pour topp mbir yi mun nañu non jarul ngeen di def lii mooy li gars yi di wax ci réseaux sociaux yi saf na ba pare jarta sàppali salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di liker di partage vidéo bi tey Cheikh Abdou Bara Dolly la leen di doon tey ak Ngagne Demba Touré sama gars yi retour de Cheikh Abdou Bara Dolly Cheikh Abdou Bara xaw ma dama koy classé ci comédien yi xaw ma ci opposition bi laa koy classé wala ci pouvoir bi laa koy classé quoi gars yi yéen boo leen doon tànnal Cheikh Abdou Bara Dolly fan la bokk carrément quoi moom fan la bokk yéen fan ngeen koy classé quoi man loolu moo ma jaaxal tey mu wax ci Sonko lu bon suba mu tagg ko xas opposition bi parfois mu ñëw ay affaire comité am affaire yooyu noonu Cheikh Abdou Bara nag man dama yaakaar moom day gérer rek quoi day gérer moom pour moom ci jeu la nekk quoi Cheikh Abdou Bara politique du noonu politique da ngay takk sa fit am sa fit bàyyi dara jàpp ci dara wala nga jàpp ci dara bàyyi ci dara mais mënoo écarter quoi politique moom loolu mënul nekk mënoo écarter mënoo nekk fii nekk fee loolu mënul nekk loolu moo fi daloon ay politiciens yu bëri bañ xuloog Sonko affaire yooyu noonu dañoo bëggoon te ñemewuñu loolu moo leen daloon dañoo bëggoon te ñemewuñu Macky Sall bëgg a jege Macky Sall bëgg a jege Sonko loolu mënul nekk foog nga jege Macky bàyyi Sonko wala nga jege Sonko bàyyi Macky loolu ngay def quoi nga noppalu mais mënoo écarter loolu mënul nekk Cheikh Abdou Bara Dolly nee na opposition bi nga xam ne moo fi nekk nii dafa ñàkk jom quoi ay opposants yu ñàkk jom ñoo fi nekk pourtant gars yi dañ koy reede mais wax na dëgg quoi wax na dëgg ndax opposition bi fi nekk nii ñoom ñoo voté woon loi amnistie bi ñoom ñoo ko voté woon quoi pour loi bi jàll pour ñu baal leen li nga xam ne ñoom defoon nañ ko fi temps ñu nekkee ci pouvoir bi ñoom ñoo ko voté woon tey jii nii ñu ne loi bi dañ koy dindi ñoom ñuy xatraayu quoi te nee na loi bi du seen arrangement quoi loi bi loi pour waa Pastef la quoi pour waa Pastef pour dimbale leen te waa Pastef voté wuñu loi boobu noonu ñu ne ñoom loi bi waa Pastef la gën a arrangé pourtant loi bi waa Pastef nee nañ soxlawuñu loi bi bugguñu ko bu fekkee ñoom ñoo taxoon ñu voté loi bi nañ ko dindi ñëpp yem ñëpp dem wuy ji loolu lañ wax quoi opposant bi ne loolu du fi amee quoi loi bi kenn du ko dindi te loi bi pour waa Pastef la man dama yaakaar rek bu fekkoon ne loi bi waa Pastef la arrangé waa Pastef duñu nekk fii naan loi bi nañ ko dindi bàyyi leen seen xel yi ngeen di fooye quoi comme ni nga leen ko Cheikh Abdou Bara waxee rek Cheikh Abdou Bara moom dama xamul ci opposition bi la bokk ndax fee ndax moom nee na sax bokk ci opposition moo ngi ci pouvoir bi noonu laa ko mën a waxee rek waaw noonu laa ko mën a waxee Cheikh Abdou Bara bokk ci opposition bi noonu la fa demee kon sama gars yi affaire bi loolu la am na lu mu wax tamit ci Bassirou Diomaye Faye Cheikh Abdou Bara nee na li nga xam ne loolu la waxoon Macky Sall ba ñu jàpp ko ak li Bassirou Diomaye Faye wax Macky Sall benn la xam ngeen ne Cheikh Abdou Bara dafa waxoon ne Macky Sall day sàcc suuf sàcc na suuf Sénégal yépp bay sàcc suuf ci suufu table yi ci biir bureau yi xam ngeen fu muy waxee nee na day sàcc suuf ba ci biir bureau yi yéen mu gën a xam ngeen fu muy waxee moo taxoon ñu jàpp ko Bassirou Diomaye Faye de ne Macky Sall am na lu muy def ci suuf nee na suuf la rek lépp payam li mu waxoon nag Bassirou Diomaye Faye li mu wax yëpp benn ndax suuf la Cheikh Abdou Bara moom du jóg ci ay affaire dafa yi nii ba léegi quoi Cheikh Abdou Bara Dolly gars yi dañ ko jàppee sëriñ ñuy jàppee ko politicien mais Cheikh Abdou Bara comédien la quoi Cheikh Abdou Bara comédien la moom ay affaire comédie rek lay def loolu kese lay deful leneen affaire comédie saa yu génnee ay waxi comédie rek lay wax man mën naa ko classé ak moom maître El Hadji Diouf benn lañ quoi kii dafa nekk avocat rek kii nekk xaw ma sëriñ la xaw ma politicien mais daamali ñaar yëpp la boole Cheikh Abdou Bara mooy noonu kenn xamul li mu bëgg affaire bi nag Cheikh Abdou foog nga gëm dóor ni ko gars yi waxee woon foog nga gëmu dóor gëmal rek dóor da ngay féete fii wala nga féete fee mais mënoo écarter comme ni ma ko waxee woon ci premier bi
noonu la fa demee Ngagne Demba Touré nag am na lu mu wax ci opposition bi nee na Thierno Alassane Sall xolam bu bon moo ko jàpp instant bii nii quoi dëgg la Thierno Alassane Sall xol bu bon la yor li ko Farba Ngom waxaloon ci jamonoy Macky Sall yàgg na mu xaar ba 2025 ci jamonoy Bassirou Diomaye Faye mu génne naan day leeral loolu mooy tàppet dëgg da nga xam ne liñ la waxaloon fële yow sa yoo nekk si kenn du la woo kenn du la lijjanti ndax yaa ngi woon ci côté Macky Sall loolu la Farba Ngom waxal danga naan ma assumé naa ko quoi dëgg la mais jamono jii nii dañoo toll ci jamono joo xam ne jubanti su loolu lañ nekk quoi luñ la fi tuumaal danga dem layoo ko noonu la fa demee Ngagne Demba Touré nee na Pape Djibril Fall moom ak Anta Babacar Ngom ñoom ñi nga xam ne ñoo ngi génne di jéem bëri wax dañoo xamul rek nee na xamuñu quoi moo tax ñuy wax mais buñ xamoon danañ tëj seen gémmiñ bugg a opposé wu tax ngay génn di wax loo xam ne xamoo ko ñoom loolu moo leen dal quoi te bëri na ci opposition bi ak journalistes yi chroniqueurs yi bëri na si xamuñu quoi xamuñu xaw ma seen xol yee bon xaw ma dañoo xamul mais man mënu ma comprendre ñoom dañoo xamul quoi man mënu ma comprendre loolu man dama jàpp ne xam nañ mais dañ ciy teg seen tànk gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like sama gars yi ba ci beneen vidéo